أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. صدق الله العظيم. إلى الباب إلى الباب. السلام عليكم ورحمة الله. فذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. yeneen fàttali ak fàttali ay bind pour nga ñëw rek waxtaan ak yéen fàttali ay bind ndaxte àdduna bi ñu nekk tey soo jàngal tuuti ci sa diine wala ñu def ci yow yow diine yow islam tey loolu boo ko amul rek tey loolu boo ko amul ñu nekk éducation de base ci yow tey loolu boo ko amul pour ñu tëkkale ñoom tey loolu boo ko amul nga nekk alkate الله سبحانه وتعالى من القرآن بعد أعوذ بالله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم يعلمون أن المؤمنين يوم القيامة بعد ما صفي أكتوفي يمكن أن يكون هذا صفي سنبو tey nit ñi ñoo soppi seen bopp ndax ñoo soppi seen jikko soppi seen comportement waaye soppi sax seen doxalin waaye yàlla mi ngi leen bindee doomu aadama ba tey mu ngi leen bindee ak doomu aadama mi ngi bindee woon àdduna bi démb ba fi suñuy maam nekkee ba tey loolu moo fi am ndax boo leen seetee asamaan si ñu tiim moo fi nekk ay siècle depuis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi gën a si àdduna asamaan si moo fi nekk suuf si tey moo fi nekk depuis ba àdduna si soo ba tey suuf si moo fi nekk ku judd rek fekk ci suuf si kon yàlla ñu ngi daal aadama bu dégg bëccëg noonu bu jant bi jàngee ñu dugg ci suba bëccëg daal di jot ñu nekk si bëccëg bu jant bi soyee ñu dugg ci guddi ñu daal di nekk si guddi mosuñoo xëy nekk si bëccëg rek bëccëg bi continuer di dem rek sans waaye mosuñoo bon nekk si guddi bëccëg taw am kon xam ngeen ne àdduna bi yàlla ci defoon dara géej gi noonu géej gi noonu
jant bi dara bu nekk ñu ngi dox mission kon xam ne fenn moo dëgër bopp ne moom du dox mission bi ba yàlla kon dara changé wu lenn te ñu d'accord ñu ne ñun jamono bi moo metti te mbokk yi jamono bi muy metti boo ko seetee genn wàll bi yëpp si ñun la lu jamono metti boo ko seetee genn wàll bi yëpp si ñun ndax yàlla waxam du hasard yàlla du wax du hasard lépp lu ñu sant suñ ko seetee jeex ko ba ca biir suñu njëriñ rekk ci nekk waaye lépp lu ñuy tere tamit buñ ko seetee ba ca biir suñu lor rek moo ci nekk comme ni ko aaya bi waxee ñun man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha ñun ñëpp bu ñu àndoon nekk ci lu neex yàlla di jaamu yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg di yokk ci nguuru yàlla bi dara waaye ñun ñëpp suñu àndoon nekk ci mooy yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg di wàññi ci nguuru yàlla bi dara comme ni ko aaya bi waxee man amila saalihan fali nafsi wa man asaa képp ku def lu baax sa bopp moo ko def képp ku def lu bon tamit sa bopp moo ko def comme ni ko Alxuraan waxee wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarah wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarah képp ku def lu baax loolu lu mu tuuti même bu fekkoon sa tuuti ba toll ni képp suuf sax boo ñëw yawmal xiyaam yàlla dina la ko fay waaye képp ku def lu bon loolu tamit lu mu tuuti ba toll ni bépp suuf boo ñëw yawmal xiyaam yàlla dina la ko fay yàlla du jaawale jëfu kenn ak moroom ma kon lu waay def rek na nga xam ne yàlla dina la ko fay lu waay def lu mu tuuti boo ñëw yawmal xiyaam yàlla dina la ko fay àdduna bii ñu yàlla indi ñu fi rek pour ay fo déedéet loolu dafa war a tax ñu xam ne àdduna bi daarul amal la këru liggéeyukaay àllaaxira bee ñu jëm mooy daarul jaza këru fayukaay kon ñu dañu war a xam ne mission la ñuy dem lan mooy mission bi mooy ñëw bi ñu ci àdduna mission la ñuy dox kon bu mission bi jeexee rek dañuy ñibbi dañuy dellu waaye dañu war a xam ne kon dañu ñëw ci àdduna pour la pour liggéey dañu ñëw fii pour liggéey te képp koo xam ne dañu ñëw pour liggéey war nga def sa bopp ne yow yàgg di nga wàcc mu laaj di nga wàcc mu guddi di nga wàcc mu gaaw di nga wàcc mu yéex di nga wàcc te yàlla nañ la kenn ku nekk war na def si boppam ne àdduna bi nga nekk yàgg di nga wàcc boo wàccee fan nga jëm àllaaxira ñu ngi mel ni rek nga jógee Sénégal dem Europe ne dangay liggéey nga nekk Europe ay ati at di liggéey benn jour nga fay ñibbi si indaale woo dara kon ne sa tukki boobu li muy teg sa tukki boobu day ñuul sa tukki boobu moom zéro moo yem àdduna tamit noonu la boo fi nekkee nekk ci lu la neex nekk ci lu la neex xamoo kan ngay jël nga xëy benn jour rek dem àllaaxira te yóbbaale woo dara day ñuul yàlla na ci yàlla musal moo tax yóbbal bi gën ci yóbbal yi képp ku tukki war nga ut yóbbal war nga ut sëriñ war nga jënd ay bagage pour boo liggéey moo tax yàlla day wax yóbbal bi gën ci yóbbal yi fatazawwadu fa inna zaada xayri at-taqwa yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla moom mooy sërite bi nga xamante ne moom la war a préparer pour bés boo dee nga yóbbaale ko kon tey àdduna bi moo metti waaye yàlla changé wu fi dara jamono bi moo metti te jamono bi mbokk yi lu mu metti boo ko seetee genn wàll yëpp ci ñun la ndax ngeen baal ma ci wax bi mais tey àdduna bi bu ñu demee ba nit àtt na jël doom ji mu jur àtt na jël doom bi nga xamante ne deretam nga di ko tëddee ngeen baal ma ci wax bi ne di ko tëddee di ko violé loolu ana jom ana jikko ju baax ana kersa waaye tamit tey bu ñu demee ba jël mbon exposé ko ci mbedd mi kersa wàññeeku kersa jeex wala boo kersa wàññeeku ñun ñu mel ni ay bàyyi la ku nekk di def lu la neex nekk jël mbon ba mel ni mbon bi sax dafa faf dagal tey bu ñu demee ba góor ak jigéen nekk ci mbedd mi di def naka su dul noonu ba benn waay ñoo ñëw ñu leen wala benn kilifa ñoo ñëw ñu leen ay waay du ngeen puus ne tuuti du ngeen xaw a làqatu ne tuuti ndax mu ëpp sutura te loolu tey yegg nañ foofu te yonent bi neewoon buñ demee ba yawmal xiyaam ba nekk ci aaxiri zaman mu jub jamono bokk na ci mandarga yi wane ne ñu ci mujj jamono buñ demee ba jigéen futteeku ci mbedd bi nekk góor bi def yenn yi
ñu def naka sa dul noonu yonent bi bu ñu ba gis loolu ñu xam ne moom ñu ngi ci mujj jamono te tey loolu gis nañ ko beneen bi mooy borom bi tabaraka wa taala ni ñuy wax ci alquran wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal yàlla neen dinaa leen nattoo leen ci ragal ak xiif gu metti ak alal di wàññeeku te tey loolu gis nañ ko ragal bi yàlla di wax gis nañ ko ndax tey fit yi dalatul xel yi dalatul xol yi dalatul ku nekk fa nga nekk yaa ngi tiit yaa ngi def refi yàlla bu la yéen heure fekk ci yenn milieu yi rawatina événement exemple rek beneen naa saison yi événement am nga jënd dara wala nga génn dëkk bi lu ne ngay xalaat mbaa dañu ko sama pochette mbaa dañu ko sama portable mbaa dañu tekki samay takkaay ay man mbaa dañu ma rey lu ne ngay xalaat ragal boobu tey gis nañu ko ndax lu ne ngay xalaat beneen bi mooy événement bu mel ni làmb su amee te tey xam ngeen ne moo xew si suñu dëkk bii làmb bu amee te mbir mi nga xamante ne yéen a bokk koñ wala yéen a bokk quartier daan da ngay war a fekke victoire bi seen koñ nga gis koñ bi quartier bi xale yu góor yi jigéen ñi ñëpp génn jaxasoo nga gis wéy yi daan yi agressé di profité ci occasion bi ndax ñoom occasion la ñuy dal di def xale jigéen ñi naka si dul noonu kon tey sécurité bi yàlla doon wax am na beneen bi mooy événement bi mel ni football bi amee nga gis temps yi nawetaan yi ñu nekk dañu yàkkam ci football bi tas ba ñu dugg ci car rapide yi tase nit ñi di nangu seen kalpe yi dugg ci rapide yi di dogaale nit ñi di nangu seen takkaay yi démb rek jànk bi ma di bokkal oto bi may dem rajo seen doon bàyyi lañu doon takk rajo may dem ay 8 heures mais jànk bi ñu naan chauffeur bi jaawal bi laa marché bi di tas parce que keroog fii lañ la agressé fekk ma ci biir oto bi génneel ma paaka ne ma jox ma sa poset wala ma jam la tey loolu mbokk yi gis nañ ko beneen bi mooy tey tuur deret bi mu bëree foo tourné ñaari fan ñett yaa ngi dégg ci rajo yi télé yi journée yi am na ku ñu rey fii am na ku ñu rey faa am na benn waa ñu jàpp agressé ko ba pare rey ko nangu xaalisam daw ak moom am na benn femme bu ñu jël tëdd ko ba pare rey ko dem seen yoon am na benn xale bu jigéen bu ñu jël sànni ko ci canal bi te loolu yëpp teg nañ ci suñu bët tuur deret bi bëri bi beneen bi mooy sacrifice bi am léegi nga xam ne doomu aadama yi ragal tuur yàlla nguur yàlla na leen lu ne ñu jàpp doomu aadama yi di leen rey naan nga indil ma tànk nit indil ma loxo nit naan nga mënut laa soxla tey gis nañ sacrifice yooyu surtout élection yi ñuy dëkk nii yooyu lu yàlla mën a moytu naka moytu beneen bi yàlla mooy dinaa leen nattoo jóor mooy xiif bu métti te tey mbokk yi xiif boobu gis nañ ko ndax tey dund bi cher na trop tey jooyatuñu yére ñuy sol yére yomb na trop am na sax ay boutique ay magasin yoo xam dañuy feese ay tissu ay jooyatuñu daal li ñuy sol ndax daal yomb na loo am daal chinois yaa ngi ci na xas waaye tey lan la ñuy jooy dund bi cher tey dund bi cher na dara yomb na ceeb cher na diwlin cher na suukar cher na gaz cher na gaz 4000 francs yi boo ko defee mën nga ci delloo bu bëri diwlin bi nga xam ne keesu million bi ñu ngi doon jël ay 14000 la teg léegi ñu ngi ci ay 17500 cher loolu xam nañ ci dara fii ma waxee kan moo ko laaj moo tax may waxee nii lépp a cher suukar waxi nopp ceeb noonu tey ngeen baal ma de waaye tey ceeb bu jën bu neex sax boo ko bëggee togg fere loolu sama mbokk jigéen ñi di doon marché xam nañ ci dara tey ceeb bu neex sax boo ko bëggee togg fere ndax imaginer nga dem marché wala jënd jën laajte jën ñu xàcc la jën bu nag lu cher nga pare nga jënd ko pare nga dangay jënd ay yobal yoo doon lekkee benn yobal tey 200 francs góor ñi xam ne mais yéen jigéen ñi doon marché war ngeen xam ne benn yobal 200 francs benn yobal 150 nga jënd ko pare ñu jublu ci ay légumes ay ñoom seen loolu laajte 100 francs loolu laajte fukki dërëm suñu marché bu bon bi xam nañ ci dara marché fii nii bee tey dara yomb boo ko thème bi moo ko laaj tey dëkk bi lépp moo ne lépp a cher dara yomb bi tey li gën a tey géej laa yor ngeen baal ma de waaye géej bu baax sa comme géej bu góor géej bu neex sa boo ko bëggee dagg 200 dagg 100 francs tey li gën a ñàkk solo ci kaw te muy yéeg tey dagg fukki dërëm lañ koy jaayee
xoolal loolu kon déjà sa benn wàllu dépense yëpp dem na ci añ bi te reer bi ñëwagul te tey kër yi ngeen baal ma de mais xale yu góor yu bëri surtout xale yu góor yi ak xale yu jigéen yu bëri duñu lekk mbaxal guddi duñu lekk kër keccax guddi duñu naan fonde guddi lan la ñuy préféré soos lañu préféré lañu te tey imagine nga nekk ci kër gi mag nga nekk togg soos kilo yàpp 2000 la tey lay jar te benn kilo bu la doy bu dee kër gi mag ne boo benn kilo bu la doy soble ba nga koy toggee ñëwagul diwlin benn mbuusu miinu 300 francs te benn mbuus amaana bu la doy nga utiliser ñaari mbuusu miinu 600 francs xoolal loolu kon dëkk bi metti na te bu dee tamit fiiriir nga bëgg togg lépp ngeen baal ma ten bi moo ko laaj mais bu dee fiiriir nga bëgg a togg sax ñetti yëfu fii sew la ñuy saam 500 wala ñuy saamal de 6 yëfu 1000 francs nga bëgg a jënd ay yëbal doolee ko togg ko mais yooyu yaa ngi seet lu ne xale yu góor yaa naa ne xale yu góor yi te kër gi xamuñu doxaluñu dépense xamuñu lan ngay def ba togg te soo toggee man sax góor ñi ko noonu mais jigéen ñi njëkkee ci kër dañu leen toggal tegal leen ñuy kii tax kii moom dafa bëgg ndoxal kii moom dafa bëgg li te bul xam li muy def ci marché bi tey benn mburu bu dee soos la bëgg a togg benn kilo mburu 175 lay jar mu metti trop kon dëkk bi metti na trop waaye loolu rek moo war a tax ñun jigéen ñi ñu góorgóorlu loolu benn entre parenthèse la woon rek bu ma doon def ci ñi nga xamante ne ñoo dem marché waaye loolu rek moo war a tax ñun jigéen ñi ñu góorgóorlu gën a fas jom naan ñu ngi góorgóorlu mais ñu waxu li ñu doon góorgóorlu gën a fas jom dëkk bi metti na kuy jàng nga jàpp sa jàng fonk ko ñaan yàlla may la nga réussir waaye kuy liggéey tamit nga jàpp sa liggéey xam ne sa teraanga ci la nekk nga fonk ko ñaan yàlla mu jëm kanam waaye même ku toog defoo dara amoo ci loo jàpp na nga wut loo def ñoom booy commerce di jënd ak jaay nga commerce ndax dëkk bi moo nekk nga commerce ut loo def jàppale sa bopp ku la defal nga defal sa bopp mais jigéen ñi laa wax de ku leen defal ngeen defal seen bopp ku leen defal ngeen defal seen bopp defal seen yaay defal seen pap defal képp koo xam ne yor sa jën mu ngi seen loxo ndax tey góor ñi yan baal ñu ne tey góor ñi bañuñu dañu amul wala boog lu ëpp ci ñoom bañuñu dañu amul ndax leen ni seen salaire moo leen ko duñ permettre ndaxte boo nekkee góor war a fay ndox war a fay courant war a joxe dépense ak dund bu metti bii war a jublu ci njàngu xale yi war a jëndal xale yére lu ñu sol dafa metti moo tax tey bu lay gis benn xool xam ne kii dafa absenté xam ne kii tey nekkul ndax lan ndax problème yi nekk seen bopp yi dëkk bi moo nekk yàlla bu ñu tuddee tabaski ay fan la jëlee xam tabaski ay man amal sax yére ñu la jëndal sama doom maa ko la jëndal sama doom ay man tey dépense sama dox suba sama soxna sax yoraguma ko ay man fayaguma ndox ay man fayaguma courant kon góor ñi amul ñu bëri ci ñoom bañu dañu am jigéen ñoo leen war a jàppale waxuma sax jàppale nañ mais jàppale seen bopp ndax boo jàppale sa jëkkër nañu ne rek sa bopp nga jàppale ndax sa sakk la kon dëkk bi moo metti góor ñi dañu am te sa mbokk yi nga am ci looy yëngu yow jigéen dafa neex nga am ci looy yëngu am looy def moo xam ngay commerce moo xam ngay jàng jàpp sa jàng moo xam ngay liggéey jigéen am na lu dafa neex ndax jigéen bu am xaalis dafa neex waxuma la sa jigéen bu am xaalis mais jigéen bu am as tuut loo xam ne góor may def moom moo ko moomal boppam dafa neex ndax jigéen bu yoree xaalis njëlam day neex doo leen gis mukk jigéen bu am xaalis njëlam naqari xanaa mu nekk jigéen bu nay wala jigéen bu mënul toog waaye jigéen bu yoree xaalis njëlam day neex moo tax jigéen en général lay gis jigéen bu baax bu liggéey day yàkkamti weer dee day yàkkamti fin du mois jot bu mu jënd toog di fa ba mu baax jox waa kër gi fayee waa kër gi jox leen ñu lekk bés bu ñu tawee ku jug ñaanoo ko kon jigéen école la al ummu madrasa isa a'dadta shaban tayyiban a'rab loolu jigéen école la su baaxee société baax waaye jigéen su bonee société bon kon jigéen magasin la boo xam ne mooy tabax moo tax doo leen gis mukk jigéen bu am xaalis ba pare njëlam naqari xanaa mu nekk jigéen comme ni ma ko waxee woon sànq jigéen bu nay wala jigéen bu mënul togg
te sax dafa bokk ci mandarga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu ñu takk jigéen bu am xaalis ndax yonent bi moom ay waxam di dañ moo ne tunkahul mar'atu li arba'in li jamaaliha wa li maaliha wa li hasabiha wa li diiniha fasfar bi zaati diin taribat yadaa yonent bi nee na dinañ takk jigéen ndax lan ngir ñeenti mbir yi dinañ takk jigéen ndax lan ndax dafa rafet waaye dinañ takk jigéen ndax lan ndax dafa am xaalis waaye dinañ takk jigéen ndax lan ndax dafa bokk ci askan bu rëy dafa bokk ci famille bu mag waaye dinañ takk jigéen ndax lan ndax dafa am diine yonent bi nee na nag fasfar bi zaati diin taribat yadaaka boo bàyyee borom diine bi rek door nga sa loxo ci ëpp kon diine ci la yonent bi gën a insister boo takkee borom diine nag fekk ci moom taar muy ku rafet sa bénéfice la waaye boo takkee borom diine nga fekk ko mu am xaalis sa bénéfice la boo takkee borom diine nga fekk ko mu bokk ci yax bu rëy sa bénéfice la kon ñeent yëpp baaxul mais bi ci gën mooy borom diine ndax mbokk yi lii di taar lii di rafetaay amul ko day denc ndax boo nekkee xale rafet nekk sa digg ndaw rafet booy màgget di ñaaw waxuma la sax màgget mais nelaw ba yeewu sax ku ko def ñaaw waxuma nelaw ba yeewu sax mais ku am doom amati doom sax commencé ñaaw kon rafetaay yonent bi dafa wax ne amul kóllëre beneen bi mu ne xaalis xam ngeen am saxul ñàkk saxul wala fi wax nañ ko tey mën nga am ëllëg nga ñàkk kon am xaalis tamit jarul di bàkkoo beneen bi mooy bokk ci yax bu rëy bokk ci askan bu rëy tamit jarul di bàkkoo ndax léeg-léeg di nga bokk ci askan bu rëy naan sama papa nii la mel sama yaay nii la mel sama maam nii la mel te yow mbaax di nga xamee sa yaay xamee ko sa papa xamee ko seen waa famille yow ñu koy jëfe di ko waxe yow bu ñëwee mbaax boobu kenn du la ci fekk comme ni ko yàlla waxee ci alquran daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuuhin wa imra'ata luut kaanataa tahta abdayni min ibaadina saalihayn fa xaanataahuma falam yugniyaa anhumaa min allahi shay'an wa qiila udxulaa nnaara ma'a daaxiliin yàlla nee na soxna yonent yàlla Nuux ak soxna yonent yàlla Luut nekkoon ne sama suufu ñaari jaam fa xaanataahuma ñu yor leen falam yugniyaa anhumaa min allahi shay'an waaye ëllëg yawmal qiyaama bu ñu am ca yàlla dara wa qiila udxulaa nnaara ma'a daaxiliin waaye ñoom dañuy dugg safara ànd ak ña fa yàlla di dugal yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu lu muy teg mooy àdduna bi bu la yeboo nga nekk doomu waay yi bu la yeboo nga nekk doomu sëriñ bu la yeboo nga nekk doomu yonent boo jëfandikoo sa bopp bu baax yawmal qiyaama boo ñëwee yàlla dina fa mënal dara ndax alaaxira doom day daw yaay di daw doom ñëpp di dawante kon ñu xam ne bokk ci famille bu rëy tamit jarul di tiitaroo am alal jarul di tiitaroo rafetaay taar jarul di tiitaroo mais kan moo war a tiitaroo borom diine kon borom diine bi ci la yonent bi gën a insister kon ñu ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-juu'i maa ngi nattoo lenn ci tiit ak ragal ak xiif bu metti waaye ak alal ju wàññeeku tey alal ju wàññeeku jooju mbokk yi gis nañ ko ndax dëkk bi tey da ngay gis kuy liggéey pendant 20 ans wala plus de 20 ans tawee sax mënu ko am waxuma laa kër ñu defe ne nag loolu hasard la déedéet nga gis kuy liggéey am xaalis di puukaree di tiitaroo alalam au lieu mu jëlee xaalis bi dimbali ci ay mbokkam surtout ñooy dëkk mbaa mu jël xaalis bi génne ci azaka déedéet du ko def da koy fooye te say mbokk ñoom nga war a njëkk a dimbali fii tey da ngay gis borom alal yi sànda àllar la ñu doon ngeen daal ma ci wax ji wala kumba àllar dimbali mbedd bi rek bàyyi seen proche ñi nga xam ne leen gën a jege wala fii tey nga gis ko am alal waroon a mën a génne azaka mais tey du ko def te azaka mbokk yi lu yomb la azaka lu yomb yeneen 1000 francs boo ko yoree ren ba déwén fekk ko fi juróomi dërëm da ciy génne kon xam nga ne loolu yomb na waaye am alal di ko pasare di ci puukaree buñ la tuddee conférence nga defe ba benn sagaru 5000 francs boo ko mënee defe parce que danga naan jullit laa comme jullit bi ñu ndamoo suñu làmmiñ boo ko mën a def nga def ak sagaru 5000 francs ñu tuddee la tànn boo nga def fa 25000 francs xalal loolu tey gis nañ ko moo tax ñu ëpp ci ñun borom alal yi dañuy xëy suñu alal yi wàññeeku wala seen alal yi jeex parce que ñu naan dañ maa cat ay man dañ maa liggéey fekk kenn liggéeyu la kenn catuwu la yaa cat sa bopp
kon alal boo ko yoree dañ ciy dimbali waate alal boo ko yoree dañ ci defal néew ji doole alal boo ko yoree sa famille ñi ci néew doole nga dimbali leen waaye sa xarit sa ami d'enfance nga xam ne yéen a daan ànd depuis xale nga leen gestu bu leen dimbali waaye dangay gis fii kenn koo xam ne am na alal xale moroomam ñu daan toogandoo di naanal na ñoom attaaya sax bu leen rombee di leen nuyoo bakkan te loolu gisul moo ko damay xëy un jour rek alal jamono fes dem ñu naan dañ maa liggéey ay na nit ñi dañ maa ignoré sama alal ji ay na dañ maa catu fekk loolu yëpp dara am ci beneen bi mooy tey la crise de nos valeurs bu ñuy wax jikko yu yàqu yi comportement yu yàqu yi ak tey ñàkk xam ku ñu war a roy dafa dem ba ci suñuy ménage dafa dem tey ba ci sëy yi ndax tey mbokk yi xam ngeen ne démb ni suñu yaay yi daan sëy ak suñu maam yi tey ñun sëyee bu ñu noonu dëgg la sax tey évolution am na tey yokkute am na ndax tey ñun lu mu bon boo jigee seen kër war a sëy kër ga lay sëy lu mu bon danga fekk ñu defaral la loolu buubu li tegal la danga fekk ñu defaral la armoire danga fekk ñu defaral la coiffeuse wala même boo amul armoire sa danga am sa lal bu baax tey kër ga lay sëy léegi togg mat amatu wala bu amee kër ga lay sëy toggeetoo mat am na sa gaz koy togge tey kër ga lay sëy am na say ventilo tey kër ga lay sëy am na sa frigo tey kër ga lay sëy boo fekkoo am nga ci biir kër gi macha allah am nga robi lu ne am na ci biir kër gi tey kër ga lay sëy téléphone jànk am na kër ca kër ga fóotkat sax am na ci kër gi ku li ma bëgg a wax foofu mooy tey sëy yi mooy tey kër yi bépp bien mu ngi ci kër yi lépp lu ñuy soxla rek comme matériel mu ngi ci kër yi waaye tey la sëy yi gën a am problème tey la divorce yi gën a bëri tey njëkk yi ak goro yi ak jabar yi jubóotuñu tey la kër yi gën a metti par rapport ak démb suñu yaay yi par rapport ak démb suñu maam yi ñu ngi doon sëyi li ngay gis démb suñu yaay yi amul gaaw ñu am gaz bu ñu togg wala bu ñu ko amee ak suñu maam yi bëriwul woon natt lañ daan toggee démb suñu maam yi amuñu woon ay frigo démb suñu maam yi amuñu woon ay robinet wala boobu ñoom ñi amuñu ko woon ay ventilo amuñu ko woon yaa ngi dégg ñun daal amuñu ko woon ay suuga lañ daan yor ci kër yi te daaw tax sax ñu bàyyee leen liggéey bi yaa ngi dégg amuñu woon sax ay fóot amuñu ko woon suñu maam yi bu ñu dawalee tuuti ci lu ñu fàttaliku bu ñu dawalee tuuti ci lu ñu fàttali suñu maam yi suñu yaay suñu maam sa sori na mais suñu yaay yi rek daa fàttalee tuuti ci ñoom bu ñu dawalee tuuti gis nga danga naan gis mais boo xamante ne boo ñu sëy moo daan fóotal jëkkëram fóotal borom fóotal boppam tey loolu amatul tey sa fóotkat nga am tey daal yow presque li ngay gérer mooy togg bi kese ngay gérer ay fóotkat yooyu amatul suñu maam yi daan fóotal seen bopp seen yére fóotal seen jëkkër yi yaa ngi dégg fóotal seen goro yi ñoo daan bale seen kër yi amuñu woon ay jànq ay suuga lañ daan am te amuñu woon tey ay karo kër yi ñu karo macha allah ñoom amuñu ko woon ay dër lañ amoon wala boog ay këri suuf lañ amoon dañ daan xëy bale seen kër yi bale gud ba gud bu ñu xëy nit bale sama côté bale côté jàmbur déedéet dañoo benn yoon jubóo boo xëyee bale kër gi yëpp dem rooti ñoo togg seen añ kër yi neex nga gis jëkkër ak jabar mel ni doomu nijaay ak doomu bàjjen kër yu neex jubóo am kër gi naat nga gis couple yu neex nga gis paa bi bu meer bi génnee sax da koy jàmbat lan la ko yàkkamti la ñu bisi paa bi day yàkkamteel liggéey ba wàcc ba gaaw ñëw pour rek gis soxna si tey nag loolu moo fi manqué dañoo liggéey di traîner si mbedd yi di taxawaal jaar sa côté yi fu ne ndax lan boo demee ci kër ga tey kër ga naay doon si taal soxna si da lay bëgg a rek wax te démb la suñu maam yi am fa woon kër yu neex jëkkër ak jabar mel ni doomu nijaay ak doom bàjjen nga gis paa bu am ñeenti jabar jël doomu ñeenteel bi tuddee ko ñaareel jël doomu ñetteel bi tuddee ko aaw bi bu ko defee doomu ñeenteel beeg doomu ñetteel bi bis bu ñu leen di takk dañoo may ñaareel beeg aaw bi jox dañoo leen jox cëru bàjjen ba pare ëmbatiku may seeni jaam gis nga mbokk yi tey loolu am na te tey bépp bien lépp mu ngi ci kër yi te ñoom démb amuñu woon loolu par rapport ak ñun suñu génération bii suñu jamono ji d'une part léeg-léeg fët yi nekk ci jabar yi mais d'autre part léeg-léeg fët yi nekk ci njëkk yeeg goro yi
ndax jabar yow da ngay jóge seen kër dañ laa muur ñu la boo demee na nga muur yaa ngi jóge ci ëtt boo xamante ci ëtt boo miinoon di dem kër boo xam ne moomoo fa war a dund ak ñoom war a échanger ak ñoom ay jikko ñu la boo demee na nga muur ndax jigéen ñaari kaas rek la am kaasu ndox bu sedd guy wala kaas bu ñuy def ay glace kaas bu ñuy def soow kaas bu ñuy def banana kaas boo xam ne dara nekk dara manqué wu ci kaas boo xam ne daal ci waxi ay salade de fruits moo ci nekk ak kaas boo xam ne ndox bu tàng jër moo ci nekk nga ñëw nag yow yàkkam ci ëppal jël kaasi soow ba naan ko loolu mooy lan bii moo am bànneex yi bii moo am naqar yi kaasi soow bi soo ko naanee ëllëg bu say doon màgg bi ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk waaye kaasu ndox bu tàng bi boo ko naanee bàyyi fa kaasu soow ba ëllëg say doom ñooy tekki ëllëg say doom ñooy faj benn gàcce yi doon def très attention jigéen ñi sëy parce que ngay dem ci kër ñu la boo demee na nga muñ na nga góorgóorlu na nga fonk sa yaay jëkkër fonk sa baay jëkkër boo demee na nga muñ tamit fépp fay dem ñu naan la boo demee na nga muñ na nga xam ne loolu du ñu neex fépp fay dem ñu naan la boo demee na nga muñ loolu du ñu neex yow nag nga ñëw ci kër gi fekk fi yaayu jëkkër fekk fi baayu jëkkër fekk fi magu jëkkër fekk fi bàjjenu jëkkër loolu la jël ñooñu ñëpp dugal leen ci biir sëy bi te yow loolu doo ko def mu naan sëy 3 mois ngay def yow ak sa jëkkër rek bu la sa jëkkër mabee rek baax na keneen ku ci des sa naag fii ngay def di def lu la neex ñëw kër jàmbur changé programme kër jàmbur ñëw kër jàmbur waroon a nekk jéegu puso yow nekk jéegu may sëg waroon nekk jéegu puso di defar diggante yi léeg-léeg nga gis sa sœur ak sa léeg-léeg nga gis sa jëkkër ak sœuram seen diggante ñoo xoolul nga ne ko su ma sañoon de di nga jubal diw su ma sañoon de nga def nii nga comporté yooyu ak diw léeg-léeg nga gis sa jëkkër joxul yaayam benn gëdd bi joxul yaayam benn respect bi nga woowal ko ne ko man ni ngay doxalee ci kër gi neexuma su ma xamoon nga defal lii su ma xamoon nga def lii ndax jigéen àdduna la jigéen école la moom moo mën a baax góor baax moo mën a baax benn jigéen nee moo mën a baaxal fukki góor kon jigéen fépp fay sëy da nga fa war a nekk jéeg bu sëb di defar diggante yi mais yow loolu tey doo ko def dañuy ñëw kër jàmbur yàq programme kër jàmbur bu fekkee dangaa fekk waa kër ga daan am 1h30 2h léegi tey yow am 3h30 ngay yàq 3h di def sifumaa tey bu dee dangaa ñëw fekk waa kër googu daan reer 8h30 yow tey reer 10h ngay yàq balaa nga yekk reer xale yi nelaw balaa nga yekk reer xale yi nelaw te xam ngeen ne xale bu timis xësee passé tuuti day gëneel te xam ngeen ni mag yenn heure yi war a ko du reer ndax léegi kenn wératul tension yu bëri yi feebar yu bëri yi nga dëkk ak mag ci kër gi kooku ba heure bu la neex ba 10 heures soog a yekk reer c'est pas normal wala boobu lu mu bon bon nga tibbee mag la ca kër ga ci bool jox ko mu nekk firnde nee nga gis lekk guddi yàpp bu am graisse mag xëy tension am daaneel mbokk yi ñuy seetaat dëkk bi metti na nañ jàppalante ngay def lu la neex heure bu la neex ngay togg heure bu la neex ngay lekk te boole kaay bu sa jëkkër ñëwee nga yëy nopp yi fanaan ci nopp yi sa yaay ma def lii sa rakk ma def lii sa maga ma def te amaana ñu léeg-léeg amaana loolu yëpp ay sos lay doon yàlla boo tombee nag góor gu gàtt xel yàlla boo tombee góor goo xam ne mbëggeelam da koy jiital lépp loo ko wax da koy gëm bu jugee attaqué yaayam dal si kaw yaayam yéen a wax ni sama soxna yéen a wax laa sama soxna yàlla bu nekk góor goo xam ne tamit dafa am situation kër ga nag moo fay joxe dépense booboo gën a bon boobu jour boobu nga ko defee jour boobu la ko góor kooku di daggee dépense am bu dee nag ku ñàkk fay la nag laa wax ci lay daggee dépense am daal ne comme que loolu la désormais comme que loolu la ma ànd ak sama soxna dem petit appartement defe ne yaayam day torox fekk yaayam day torox moom mooy torox moo tax góor ñi war nañ di def très attention seen diggante yaay yi ak seen soxna yi ndax soxna la jabar la waaye yaay waajur la te doom nen la bu dalee sa kaw nga toj boo dalee si kawam toj loolu nen danga oyof tol nen toujours moo war di mel ndax nen boo ko téyewul bu baax sa mën na daanu toj li nag xeer bokkul waajur na xeer la boo def la ba mu dal sa kaw yow yaay gaañu mais yow boo def la ba dal ci kawam yow yaay gaañu kon góor ñi nañ def attention ndax benn yàlla ñu war a génn àdduna sonn di sukuraat yonent bi ñëw ñu ko ay diw waxal laa ilaha illallah
mënu ko wax yonent bi topp ko waxal laa ilaha illallah mënu ko wax te yonent bi bu ko wax loolu leneen du wax ko te bu ko nee waxal laa ilaha illallah du ko mën a wax yonent bi daal ne waa ci waajur ñu ngi dund mu ne ko waaye ñu ngi dund kañ mu ne wool leen ma ko ñu woo ko mu ñëw yonent bi ne ko sa doom ji lan la def mu ne kii du ma ko mës a baal yonent bi ne ko ndax la mu ne parce que kii dafa jëloon jabaram teg ko sama kaw kii doo ko baal nit yonent bi ne ko comme que doo ko baal kon doole mu koy jullee ndax su ma ko jullee amaana mu dem safara kon itam dëgëral leen ma mag yi saxaaba yi ma jël ko daal di koy lakk yaay ji xool ko xolu mbiree jàpp ko diggante yaay ak doom yaay ji daal ne yonent bi baal naa ko waa ji di soog a wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waa ji soog a dee soog a texe kon ñu def très attention suñu diggante yaay yi ak diggante soxna yi waaw beneen bi mooy yàlla utal nañu royukaay bu rafet référence ki ñu war a roy ki ci njëkk mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana utal naa leen royukaay bu rafet utal naa leen référence bu baax mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam beneen aaya bi mu ne wa in tutii'uuhu tahtadu Muhammad moom boo leen ko toppee rek jub sallallahu alayhi wa sallam yonent bi duñ koy topp di jub tey dëgg la naan tey xamuñu yonent bi dundandoo moom bokk yoon moom jamono waaye ay histoire am fi ay waxam nañ fi te yonent bi laata muy dem waxoon nañu taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnatu rasulihi bàyyi naa leen ñaari mbir fekk yéen ci jàpp fii ba yawmal qiyaam doo leen ko réccu yooyu mooy ban ak ban mooy alquran ak sunna tey alquran bii yonent bi nee na bàyyeel nañu alquran ak sunna mais tey ñun ñu ëpp ci ñun lan la ñuy def alquran bi lan la ñuy def kaamil bi jël ko di ko meubler suñu bibliothèque alquran bi meubler rek taxu koo jóg loolu kese du njëriñ ñu jël ko meubler ko bu poussière nga génne ko fomp ba mu set dugalaat ko déedéet tey alquran bii nit génn àdduna tax nga jël alquran bi jàngal ko loolu rek du njëriñ tey alquran bii takk ay sëy rek di ko jàng ci jàkka yi yaa ayyuhan naas di ko takkee ay sëy rek loolu kese du njëriñ alquran mbokk yi lan la système de vie la alquran ni ñu war a dundee lépp mu ngi ci alquran yàlla bàyyiwul ci téere bi dara maa faradnaa fil kitaabi min shay'in yàlla bàyyiwul dara ci kaamil bi alquran day faj alquran am na ci saar yoo xam ne ay musnaay la comme qul a'uuzu bi rabbin naas qul a'uuzu bi rabbil falaq alquran am na ci aaya boo xam ne dalay sàmm di la aar muy ayatul kursi alquran am na ci saar boo xam ne neneen boo koy jàng boo ko dee jàng ëllëg yawmal xiyaam dalay ràmm alquran am na ci aaya yoo xam ne boo nekkee ci ay jafe-jafe ak ay difficulté yàlla amaana ñu génnee la ci alquran am na ci saar boo xam ne neneen sax boo koy jàng doo bànk kon alquran yàlla bàyyiwu ci dara benn waaye dafa mës a ñëw ci benn borom xam-xam ne ko yéen ne yàlla bàyyiwu dara ci téere bi borom xam-xam bi ne ko waaw yàlla bàyyiwu ci dara mu ne ko waa est-ce que yàlla wax na ni ñuy defaree beñe ci alquran mu ne ko waaw mu ne ko wax ma ko borom xam-xam bi génn dem ci borom beñe yi di laajte nan la ñuy defaree beñe waa ji ne ko waaw yow yaa ne woon yàlla bàyyiwu dara ci kaamil ba pare nga ñëw di laajte nan la ñuy defaree beñe mu ne ko waaw parce que yàlla mu ne fas'alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen ñi xam boo leen xamul te dafa ñëw di ko wax waxu dëgg mu ne ko mu génn di laajte lu yàlla wax fas'alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen ñi xam boo leen xamul kon alxuraan yàlla bàyyiwu ci dara beneen bi mooy sunna séenante bi xadis yi siire yi nañ koy jàng di ko appliquer parce que lépp ay leçon de morale la am na ci xadis yoo xam ne te ne lépp dafa naan nit ki doo gëm yàlla nit fekk li nga yéene sa mbokk fekk li nga yéene sa bopp fekk na mën nga yéene sa mbokk xoolal xadis yi am solo yooyu dafa mës a am benn borom xam-xam boo xam ne doon jàngal ay taalibe ba taalibe yi wàccee kaamil daal di ñëw mu war leen a yéegi pour ñu dem sëriñ bi daal leen balaa ngeen dem ku nekk na dem utal moroomam na jël saaku utal moroomam fële dara exemple mu ne dina léegi yow demal fële si ginnaaw nga utal fa abisi dara takk ko ci ay def ko ci saaku ñëw ko takk ko léegi yow dem ci ginnaaw utal na ay or ay jamaa yére yu rafet daal yu rafet kaala yu rafet bàyyiwul dara
ndax la ndax loolu la ma yéene man nag ma dem ci ginnaaw au lieu mu utal ko comme ni ma utal mu utal ko ay xol yu xottee ay ràpp ci daal ay sabar utal ko lu bon daal di ñëw teg sëñ bi daal ne pare ngeen ñu ne ko waa pare nañ mu ne léegi nag ku nekk li nga utaloon sa morom far ko jële kon xam nga léegi yow gañe na ma daf ma yéene lu baax lee far na mu këpp si man far na man dama ko yéene woon maa ko moom kon alxuraan sunna bi Yonent bi wax muy xadis yi di siira yi yëpp ay leçon de morale la moo ci am na xadis boo xam ne sax danaan sarax xëy rek da def sa mbokk jullit ubbil ko kanam gu leer lool rek sarax la kon alxuraan bi kon ñu góorgóorlu ci roy Yonent bi waaye alxuraan bi ñu di ko jàng di ko dundee ndax saxaaba yi démb ay kaamil yu daan dox lañu waaye tamit xadis yi ñu koy jëfe dina ci am solo trop beneen bi mooy góor ñi surtout ndaw ñi jeunes yi sax laay wax waaye surtout xale yu góor yi war nañu roy ci ku mel ni Mus'ab ndax Mus'ab benn jeune la woon benn xale bu góor la woon bu bëggoon diineem bu fonkoon diineem Mus'ab manqué ñu woon dara yaa ngi da ko daan jëndal ay parfum yu neex ay yére yu rafet Mus'ab fu mu mës a jaar ci mbedd Medina yi bàyyi fa xetu parfum bu neex waaye keroog ba Mus'ab duggee ci lislaam li xadis bi Yonent bi naan innal islaama badaxa ghariba wa sayaudu ghariba fa tuuba lil ghuraba àjjana ñeel na ñu tumuranke ndax islam ba muy commencé dafa tumuranke woon bi àdduna di tukki tam day tumuranke gis ngeen tey islam xool leen ñu toll lii mooy lislaam tey tumuranke waaye keroog Mus'ab ba mu duggee ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw yaa ji ne ko tànk bàyyi woo diine Yonent bi tànk bàyyi woo Muhammad ni nga toog duma wax ak yow fii laay toog duma lekk duma naan ba dee Mus'ab xamal ne ko yaay boo amoon téeméeri bakkan sa bakkan yëpp di wadd benn par benn ba téeméeri jeex du tax nit ma bàyyi diine Yonent bi Mus'ab dem ci Yonent bi ne ko ñaanal sama yaay ji Yonent bi ñaanal yaayam Mus'ab ëñeeku fekk yaay ji di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon Mus'ab benn jeune la woon jeune bu baax Mus'ab nekk fi woon rek benn xale bu góor boo xam ne toog naan man damay xaar ba nekk paa quoi soog a jaamu yàlla xam nga affaire yi dafa teel daal xam nga di nekk fi woon rek di wax yooyu nekk fi woon naan day bàyyi ba am 50 ans soog a jaamu yàlla ku ñu assuré ne waaye dinañu fi bàyyi ba ñu nekk paa wala ba ñu nekk meer ku assuré sa bopp na sax yow guddi gën a la fi fekk déedéet Mus'ab deful woon loolu xale góor yi war nañ roy ci moom exemple bi mu mën a joxe mooy Mus'ab daf fi nekkoon di organiser ay conférence comme ni ko ñoom ñu fi di defee di organiser ay colloque islamique waaye di organiser ay daayira waaye di organiser lépp loo xam ne ñu dajale ñu naan leen yàlla nee na Yonent bi nee na Mus'ab nekk fi woon di organiser ay soirée nekk fi woon di organiser ay colloque nekk fi woon di organiser ay sorties ànd xale jigéen ñi di ko tex déedéet ndaw lu jaamu yàlla la yàlla bëgg la yàlla bañ mag ñu jaamu yàlla de mais ndaw ko gënal ndax ndaw fi nga nekkee ndaw fi la àdduna soxlaa fi la seytaane soxlaa fi la yàlla soxlaa ndax lu tax ma ne fi la àdduna soxlaa ndax boo nekkee ndaw bërëb liggéeyukaay yi entreprise yi société liggéeyukaay yi ñëpp soxla nañ ndaw ba ci làmb ji sax tey ndaw ji la ñuy wër boo amee 40 ans sax làmb ji ñu ne màgget nga borom 20 ans yi borom 30 ans yi ñooñu lañ soxla te lu tax ma ne seytaane la ndaw lañ soxla parce que boîte de nuit yi place yi ñu ne yàlla ndaw yi ñoo fay nekk waaye yàlla tamit ndaw yi jaamu yàlla lay soxla ndax ëllëgee moo fi am bokk na ci juróom-ñaari nit yi ñuy keral bés bi nga xamante ne ker gu am lu dul keram nga bokk na si juróom-ñaari nit yi mooy ndaw yi jaamu yàlla kon ñu jaamu yàlla bu baax beneen bi tamit mooy góor yi war nañu roy ci ku mel ne Ali ibn Abi Talib ndax Ali keroog ba Yonent bi di génn àdduna moom moo fanaan ci néeg bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waa Medina ñëpp taxaw ci buntu kër Yonent bi ne tey bu Yonent bi bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam di génn di julli bi dañ koy rey Ali fanaan na ko ci néegam war nañ ko roy ci fit gi ci ñëwee bi ci jàmbaar bi te Ali moom dafa bokk ci moom mooy xale bi nga xamante ne moo njëkk a dugg ci diine loolu kan moo ko ñëwee tey nit ki nga xam ne dafa war a dee nga fanaanal ko ci lalam loolu tey kan moo ko ñëwee amul kenn ku ko ñëwee waaye Ali tamit bokk na ci ba tey keroog ba nga xamante ne Yonent bi laaj na
mu ne tey jaasi ji koo xamante ne yàlla daf ko bëgg mu bëgg yàlla tey mooy ubbi xeex bi muy xaswatu Xaybar xaw ma bu dul xaswatu Xaybar di fatxu Màkka keroog saxaaba yëpp ñoo taxaw ñoom Omar ñoom Bilal ñoom Talha ñëpp ñoom Abdurahman ibnu Awf ñoom ñëpp taxaw defe na yonent bi ñoom la koy jox ndax ñoom ñëpp a bëggoon seen borom bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi xool biir sàpp yi xool fu ne mu xool fa gisul Ali mu ne ana Ali ñu ne ko Ali dafa feebar exemple ñu ne ko Ali dafa appelé mais dem nañ ngeen woowal ma ko ñu woowal ko Ali ñëw mu daal di ñaan ci bët yi tamit mu daal di koy jox jaasi ji keroog Ali ñëw jiite xeex boobu kon xale yu góor yi war nañu roy ci ku mel ni Ali ci fit ci jom parce que nee na yonent bi bu nekkoon dëkku xam-xam moom Ali mooy bunt bi. mun na wax ne heure bi jot na beneen bi nga xamante ne fa laay tëjee mooy jigéen ñi mun nga wax góor ñi bàyyi jigéen ñi ñoom ñu ngi war a roy heure bi sax mooy ñu ko mais ñu ngi war a roy bëri na comme ni ma ko waxee woon sànq ndax jigéen bu baaxee baaxal fukki góor waaye bu bonal fukki góor jigéen bu baaxee àdduna baax jigéen ñi ñu ngi war a roy bëri na war nañ roy ci ku mel ni Faatimatu bintu Rasul war nañ roy ci ku mel ni Xadijatu war nañ roy ci ku mel ni Asiyatu soxna Firawna war nañ roy ci ku mel ni Mariama ndax ñeenti ñoo gën ci xeet wi waaye war nañ roy ci ku mel ni yaay Aïcha ci ñi ñu jàngee woon ndax yonent bi daan wax xuzi nisfa diinakum min haadihi l-xumayra jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen ju xees ji waaye war nañ roy ci suñu mag yu baax yi fi nekkoon ci ku mel ni maam Fawad Wele yaayu maam Alaaji Malick Si jigéen ju baax la woon moom tamit moo tax waykat ba way na ko maam jigéen ju mangul maam Ousmane ba am as tey gis nga ñoom seen turu doom yi maam Alaaji Malick Si tey gis ngeen turam ni mu yëkkati ko tey gis ngeen ni mu liggéey islam ba muy gaañu sax suñu maam sax juddoo bi ndax ñooy génn àdduna en 1922 tey ba léegi ay wayam du fay si naan yàlla na ko yàlla fayal te yokk leeram waaye jigéen ñi tamit war nañu roy ci ku mel ni Maam Jaara Buso ndax Maam Jaara Buso ba muy gaañu di génn àdduna jeune la woon ci 33 ans la tolloon mosuñu ko gis fenn fu mu defee bokk neen amul kon kooku tamit ñu tudd Jaara war nañ koo roy ndax man te tax tey gis ngeen seen Tuubaa li ko yàlla may tey foo dem taalibe yaa ngi fi moom tamit bokk na yàlla na ko yàlla fayal yàlla yokk ay leeram kon ñooñu dañoo liggéeyaloon seen jëkkër kon loolu li muy tekki rek ni yàlla daan maye ba tey mu ngi fi lan moo fi amatul mooy ndax ci ko yàlla yàqee yàlla togg gi mu daan togg di ko maye mu ngi fi te kenn du togg sa ñoom ba mu neex di ko yàq ci boolu tilim jamais boo toggee sa ñoom tey da ngay bëgg yàq ko ci bool bu set tey ñun nag loolu ñoo ñu dal mais yàlla ñun doon may ay doomu yàlla ay doomu nit yu baax ba tey ñu ngi fi mais yooyu ba tey ñu ngi fi mais fu ñu ko yàqee moo fi amatul tey ñun dañuy wax suñu bopp dañoo bëgg ay doomu yàlla yi dañoo bëgg ay doomu sëriñ te avec ça nangu ñu bàyyi banal bu ci mbedd mi avec ça nangu ñu bàyyi suñu yéen jënd di ko paccal avec ça nangu ñu jël suñu yéen jënd di ko tatouage avec ça nangu ñu jël suñu nangu ñu bàyyi suñu ndigg yi ñu jël di ko tatouage te yonent bi wax na benn xadis bu am solo bu jar a bàyyi xel mu ne yaa ma'ashara nisaa tasaddaqna wa aksara nastaghfiru fa inni ra'aytu kunna aksaru ahli an-naar inna kunna takaththurna al-lagwi wa takfurna al-asaa yonent bi ne yéen jigéen ñi dee leen bëri leen di saraxe bu yeboo ngeen di saraxe lu bëri bu yeboo ngeen di saraxe lu bëri bu yeboo ngeen di jéggalu yàlla lu bëri chaque jour ngeen def astaghfirullah lu bëri ndax lan ndax gis naa ne ñoo ëpp safara borom musóor ñoo ëpp safara borom kaala ñoo ëpp safara borom greffage ñoo ëpp safara lépp lu jigéen di jëfandikoo rek pour wane ne kii jigéen la yonent bi nee na ñoo ëpp safara te sax borom musóor yi la wax te borom musóor yi xam nañ ne mooy jigéen ñoo ëpp safara yonent bi nee na bu yaboo ñun ñuy saraxe lu bëri di jéggalu yàlla lu bëri ndax jigéen ñaari mbuus la yor mbuus bu bënn ak mbuus bu baax boo ko defee lu bon ci mbuus bu baax bi la koy def takk ko ba mu bëri boo ko defee lu baax mu dugal ko ci mbuus bu bon bi bu ko defee muy tuuru rek un jour nga xëy xulóo moom mu ne la mosoo maa defal dara tàcc la kon jigéen ñoo ëpp safara kon jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu tey fii ñu toll ci àdduna bi tey mbon bi ñu daal waaye ci jigéen ñi la ëpp ci jigéen koo xam ne nga ne nga muur sa yaram muur sa bopp na sa kanam rek feeñ ak say tànk ak say loxo tey nag nga ne déedéet loolu dina ko def dañ lay futteeku ba set tey yamatoo ci loolu sax booy def yaa ngi paccal pour yow tànk paccal yow wala defoo yenn yi rek pour yow bokkoo ci àdduna bi
kon waxtaan bi desoon na sax waaye comme que heure bi dafa jot maa ngi yem fii lépp lu ci jub nag ngeen xam ne ci yàlla la lépp lu ci dëng ngeen baal ma àq bu baax a baax a baax a baax xam ne ci man nii la man naa matul dama doon jéem te lépp rafetal laa ko jublu woon ak defar aqulu xawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah kon ñu sant yàlla ginnaaw bi ñu traité thème bi ñu wax lu sami'na wa ata'na man sax dama naan doon examen bu mu doon def la dama naan réussir la ci ndax comme ni ko waxee ci commencement bi élève la rek comme ñun doon nekkul borom xam-xam moo fi toog élève la rek comme ñun kon dañ koy ñaanal yàlla dina yokk xam-xam yàlla boole ko ci xam-xam yu kon bu ñu def nii ñu xam leen kàddu gi fekkee am ngeen ay contribution أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أحييكم بالتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ginnaaw bi sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo waxtaan bi yàlla nangu ñi nga xamante ne moom mooy dégg ak topp wax dëgg yàlla su fekkee ne rek dañuy wax ne mission la ñu joxoon ak mission bi mat na kon ñu ngi leen di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def leen ay magum bo xam-xam yàlla mu yokk leen man contribution mooy comme xëy seet thème sax def ni ka su ma si yokkaatee dara day mel ni may lental wax ji daal fii yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax taraktukuma shay'ani fa in hajartumuhu lan tadillu ba'di yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal fi mais mu ngi mel ni benn question la daf ñoo dañ kaa laaj mu tontu leen mooy lan mooy bàyyi naa leen benn mbir boo xamante ni soo leen ko toppee doo leen sànk mukk mooy lan mu ne alquran ak sunna alquran su ñu koy waxee mooy lan alquran am na la parce que alquran leer na ne maa farraqnaa min shay'in min alquran yàlla subhanahu wa taala bàyyi ñu dara alquran bàyyi dara tous leer na ne même sooy seet sàmm benn même benn nga xamante ni moo nekk nii sooy seet alquran indi na yan argument naka la ak naka ngay defee ak fan la kon alquran day wax avant ak lu ñëwul kon sooy seet alquran am na lépp sunna su waxee sunna tamit mooy yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sooy seet même sooy douce yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañu na ngay demee toilette xool loolu rek si comme ñoom sax dafa ñoo jàngal lépp kon ñu koy ñoo dëgër bopp wala ñu ñoo war a toog kon surtout moo côté maa ngi incité nga foofu mooy yéen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara ñu lépp indi ñun ñoo jullee ñun soo suñ leen mais doomu aadama ak moo dëgër bopp doomu aadama moo tax yow yàlla subhanahu wa taala moo tax ma tuddee doomu aadama al insaan mooy ko xam ne dafa gaaw a fàtte doomu aadama mu daan wan léegi-léegi waxtaan kii comme ñu ngi la wax waxtaan comme waxtaan paramètre mais suñ fi jógee est-ce que application dina am kon wax dëgg yàlla waxtaan bi suñ si waxaatee dara sax dañuy gën a lënk affaire bi te beneen affaire mooy tamit benn exemple boo xam bu ndaw loo xamante ni duñ ko bàyyi xel même gauche loxo gauche bi ngay nekkee fourchette léeg-léeg ngay nekk ñu jox la benn palaat jox la benn bool séeréer comme séeréer yu mel noonu su la nga joxee ko comme yu mel noonu dañuy ko xamante ne élève mu am ñu yem xasaasa jàngale mais day rëy day war ne man tubaab laa léegi il faut ça veut dire que il faut mu jël bi loxo gauche ak benn moo leen mën léegi su ma def loolu rek seer dañ koy teg benn seer déedéet tey yow saa si defuñu
même sooy seet xale bi am na benn xale boo xamante ne moom yow Moussa ñu bokk benn ndab ñoom muy dem bay lekk yaa wala ne ko yaa wala am sa nit laa mu téye si loxoom ne ko tuddali yàlla subhanahu wa taala waxul bi nga nit te nga lekkee sa loxo ndeyjoor mais est ce que ñun loolu est ce que ñoo koy règlement est ce que ñoo koy bàyyi xel ñu bëri loolu dañ koy jàppee ab benn affaire bu ndaw la te loolu dangereux la beneen tamit mooy alquran dafa mel ni benn lettre la